سيدنا المنصور عبك واشقا فصل بعبد الله رايتار képp koo xam ne jàpp nga si moom amul si gisaat ne jàpp nga si buum koo xam ne waxuma la dagg waaye du feeñ te buumam googu képp ku si jàpp rek si yàlla la lay yëgale si pays kawe yi ba foo dem kenn naatam na ne yow tànne nga si aarifina billaahi ñun ñi di wax nii misaal leen si ndax lu tax lépp liñ mën a wax fii gannaaw yàlla moom la ndax moo ñuy génnee te ba mu génnee tamit wax loo nañu si ñun ay war yu bëri lépp am na moo ñu war loo xam-xam war nañu mokkal alquran loolu yëpp tey li ñuy wax rek moom tey nag suñu waxtaan ñu ngi koy def si wàllu xam-xam ak sàkk xam-xam ak borom xam-xam nu ko war a foogee ndax dëkk bi dëkk borom xam-xam dëkk bi dëkk borom xam-xam la te képp ku fi ñëwee rek amul sikk sàkk na booy dellu da nga am ndolal lu rëy si xam-xam ndax sëriñ bi xam-xam rek la ñu nàmpal yéen ñi ñëw si dëkk bi yëpp gan yëpp ngeen xam te sëñ Aliou Ndiaye radiyallahu anhu xam-xam la nàmpaloon mboolem gaay yàlla yi moo tax al ilmu wal imaam sëñ Aliou Ndiaye waxoon na ne yéen jàngkat yi laa ne waa na ngeen laxas ba dem Kajoor yéen jàngale ba ngeen naaw xam yàlla moo gën a dër kon gis nga ne xam na ak ñu liggéey ute yëpp xam-xam rek mooy raw lépp mooy lépp al ilmu wal imaam al maalu yafna wa yabqa mushahidu ma dama ayyan rafi al qadri wa rutab xam-xam bi ñu waxee mooy loo xam ne dafay génne liggéey si réew yóbbu ko si njub ak ragal yàlla xam-xam si la yàlla tànnoon Adama wa allama Adama al-asmaa kullaha gannaaw ba ko yàlla xamalee lu xamul woon Iblis ak lu xamul malaaka yi gannaaw ga Adama yàlla digal malaaka yi si jotal malaaka yi daal di si jotal Adama Iblis moom daal di rëy ndax lu tax Iblis fu ko yàlla bindee mooy moom yàlla ko bindee si safara ndax comme moom leer la te Adama yàlla ko bindee si suuf te amul droit kon naan damay si jotal Adama lan moo waral loolu moom mu ngi yëg boppam si rëy te Iblis sëriñ bi ngi wax ne jaam la woon boo xam ne dafa seetloon lool mu ngi tuddoon Asaasil jaam la mu seetloon te pour naa janna mboolem foo xam ne nit dëgg na fa tànkam te yan matul la wala mboolem pas seexe ba asamaan juróom-ñaar foo fa taxaw rek Iblis taxaw na fa jaaw fa yàlla terewul nag ba nga xamee ne yàlla digal na ko ne ko yow Iblis su yóotalal Adama Iblis daal di bañ lan moo tax mu bañ mooy rëy waaye nag malaaka yi ànd ak loolu malaaka yi ak Iblis yëpp lu tax yàlla digal leen ñu su yóotal Adama xam-xam dong la xam-xam dong la taxawoon yàlla tànn Adama wax Iblis ak malaaka yi ñu daal di ko su yóotal malaaka yi daal di su jóot Iblis daal di bañ ngir lan rëy yàlla gannaaw ba mu seedee malaaka yi seedee gannaaw ga borom xam-xam la si yàlla teg ñoom ñooy seedee kon gi fa garaat borom xam-xam sayyidallahu annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu hawlan gannaaw ba yàlla seedee malaaka yi seedee borom xam-xam la si yàlla teg wa man yu'ti man faqad utiya xayran kasiira képp koo xam ne yàlla jox na la xam-xam mu xikma jox na la yiw boo xam ne yiw bu bëri te amul benn sikk sàkk ne Sëriñ Mamadou Mansour ataala wa baqa bi jaay rasulullah amul benn sikk sàkk ne yàlla jox na la xam-xam xikma lan mooy xikma mooy koo xam ne sax ngay xool rek tëbb si yàlla lan mooy xikma mooy koo xam ne da ngay xool rek daal di gas jàpp lan mooy xikma mooy koo xam ne da lay gasal del te ñëw da lay dalal gas si Amadou Bamba radiyallahu wax na ne al-ilmu laa bi kasrati wala ànd nuuru maa diraaya nee na xam-xam newul comme li xam ñun lan darsu nangam la déedéet nee na xam-xam si dënn góor yàlla lay jógee daal di tëbb si dënn góor yàlla yi kon amul sikki sàkk ne sëriñ bi loolu la nàmpatal si ndawi dëkk bi yëpp te waxam ñaar la da leen dem jumaa ja dem nañ jàng xam yàlla moo ko baax si jaam xam yàlla jox na faf sa doom jox ko ñu def ko yi jaam suy jógee joxu cëram Seydou Ndiaye Maodo Allahu akbar nit yàlla yi wax ne lépp xam yàlla moo baax si jaam doomu aadama dama yegg si yàlla
dana yées ba mën a tënal kon seen jaa ngi noonu de xam yàlla moo ko baax si jaam kon doomu aadama li muy gënee mala bu nga xam ne moom la téye tër ko daal di ko suturaal daal di ko lekk lan la gënee mala boobu noonu mooy lan moom mu yëg ne yàlla ci moom yàlla sax na ci moom te amul sikk saa ne sëriñ bii loolu tàggat si ndaw ñëpp loolu tàggat si ndaw ñëpp kon hikma ngi noonu borom xam-xamu hikma bokk na borom xam-xamu sariya moo tax alquran dafa am fond bi muy waxee wa man yuuti hikma faqad utiya xayran kasiira képp ku yàlla jox xam-xamu hikma jox na la yiw rëy wa man yuuti ilma ilaa xayri la am na fa yàlla waxee ne du ma leen jox si xam-xam lu may néew kon ñaari waxee am na di fat hikma nag mooy kan kon ku mel ni Serigne Mouhamadoul Mansour ataala amro baqa bi jaay rasulillah wa allamaka ma lam takun taxlamu wa kaana fadlullahi alayka azima yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa la xamal loo xam ne xamoo ko ndax Jibril ba muy ñëw ci xaaru Hira naan la iqra boo xamoon la mooy jàng man yàlla nag maa la xamal loo xamul ndax yow doomu aadama bi kon wa kaana fadlullahi alayka azima kon ngëneelu yàlla war na nekk si doomu aadama lu rëy wa qaala narfa'u darajaati man nashaa wa fawqa kulli sil'in aliim yàlla nag comme dafay lépp doomu aadama yi dañ kawante ay daraja kawante ay maqaam loo kawe soo ñëwee fii da nga xam ne sax may ak may sëñ Mouhamadoul Mansour yemul ni ku nekk nag ñu lay oyofal nga xam mi yëg na yow dëgg ku nangu dogal yàlla yi nga mooy zaalika fadlullaahi yu'tii man yashaa wallaahu zul aziim mooy nga nangu dogal yàlla yi xam ne dëgg-dëgg kii wali yàlla la tànneem moo tax naa ko darajaat man nashaa wa fawqa kulli zii ilmin aliim yàlla moo yëngati ñëpp waaye nag xam-xam bu nekk rek day gën a kawe ay gërëm wa allamnaahu min ladunnaa ilman yow dinaa la xamal xam-xam boo xamutoon loolu mooy ilmu ladunni mooy xam-xam boo xam ne du jógee si ay darsu xam-xam boo xam ne kenn du la ko xamal wa qul rabbi zidni ilman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na ko waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal rek dooli ba ma dooli hal yastawi llaziina ya'lamuuna wallaziina laa ya'lamuun ndax ku xam ak ku xamul mën nañ yem tontu bi mooy digal innamaa yatazakkaru ulul albaab loolu nag borom xel la yàlla di wax soo xamee dëgg-dëgg lu yàlla wax da nga xam ne dëgg soo ñëwee si dëkk bii da nga xam ne wali yàlla pire moo fi tëdd da nga xam ne wali yàlla pire moo fi nekk. Seydou Ndiaye wax na ko ne ndax su xamee ba xam ko wóor te am na barke am na nguur boo ko gisee mu mel ni buur fu mu fayee nga am ko jëndee waaye sax xam nga lu bëri tax na mu la nit yàlla doo dem fenn. da ngay bés bi mu arrêté ma bésam yarfa'u llaahu llaziina aamanuu minkum ah tamit jot na ñu julli